Serigne Sam Mbaye mu nekkoon nit ku yeewu lool. mbugalu bàmmeel yàlla na ko yàlla umpaleel li ma waxoon lépp du dara ci kanam mbugalum bàmmeel yàlla na ci yàlla musal jaam loolu moom dara jar ko dara àdduna jaru ko dara amul dara lu ko jar. nekkoon nit ku muus nekkoon intellectuel ci lépp li nga xam ne wàllum lislaam la. dëkkoon ci réew mii di réewum Sénégal mi ngi feeñ jamono ci atum 1922 ci dëkk bi ñuy wax Louga. waajuram wu góor mu tudd maam Cheikh Mbaye. Serigne Sam Mbaye def na ay études coraniques maanaam jàng na alxuraanul karim foofu ca Louga ci loxol Serigne Mbaye Touré. naka noonu itam jaar na ci daara ju mag ji di Kokki di daara jooju nga xam ne Serigne Ahmadou Sakhir Lo moo ko sos. Serigne Sam Mbaye itam jàng na ci wàllum science religieuse di science bi nga xam ne mooy wax ci wàllu diine ak l'islam ci Cheikh Ahmadou Sakhir Lo. bi mu jógee Kokki itam dem na Saint-Louis ngir gën a yokk xam-xamam ci wàllu diine l'islam ci ku ñuy wax Serigne Tidiane Niang ak Serigne Ahmed Fall. dem na itam Rufisque laata muy dem Mourtani. Serigne Sam Mbaye itam boroom xam-xam bi ñuy wax Abdoulaye Cissé wax na ni moom Serigne Sam Mbaye lépp luy doxal ci wàllum société bi nekk na koo xam ne ku ci am xam-xam la. mu ne Serigne Sam Mbaye taxawoon na position bu am solo ci wàllu diine ci wàllu xam-xam ci lépp loo xam ne jaami yàlla dañ koy soxla ci wàllu tarixa yi moo xam murid yeeg tijaan yeeg laayeen yi xaadir ñoom ñëpp rek macha allah mu def ci taxawaay bu am solo fii ci réew mi di Sénégal. Serigne Sam Mbaye itam nekkoon na koo xam ne tax na nit ñi gën a xam kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba ndax am na ay conférence yu bari yoo xam ne doon na ko def di jël ay xasaayit di ko traduire en français ngir képp koo xam ne jàng nga français nga mën di ko lire. te itam def na ay conférence yu bari yoo xam ne ci wàllu diine la ci wàllu lislaam la. Amérique la ko doon defee ay conférence yu bari yoo xam ne yu am solo la. yii ci wàllu alquran la yii ci wàllu prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yii ci waxu wilaya. moom Serigne Sam daal mu nekkoon koo xam ne ku am solo la. manees na ko woowee ab université. bari na itam ay téere yoo xam ne traduire na ko ci français ngir ñu jàng français man koo lire lu ci mel ne Masalikul Jinaan ak Xuqal Bukaaw ak Tazawudu Sigaar Jawharun Nafis mu nekk téere yoo xam ne yooyu yëpp traduire na ko ci làkku français ngir ñi nga xam ne jànguñu alquran sax mën nañ koo lire. moom nag Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko joxoon ndigal ngir muy traduire yenn ci téere Serigne Touba yi. bokk na itam ci ñi nga xam ne dañ ko doon jàppale ci wàllu woowu ku ñuy wax Ousmane Kane mu doon jàpp ci liggéey bi bu baax a baax ci États-Unis. am na itam ku ñuy wax Abdou Seye mu nekkoon boroom xam-xam boo xam ne doon na jàpp ci liggéey bi bu baax a baax. ci gàttal lii daal moom lañ gëstu ci jëmm ju tedd jooju di Serigne Sam Mbaye. moom nag lim réalisé ëpp na lii waaye ci tënk bu gàtt rek kooku mooy Serigne Sam Mbaye bi ñu wuyu ji boroomam ci guddig dimanche 11 mars 1998 ñu denc ko Louga. yal na ko yàlla fayal moom Serigne Sam Mbaye. yal na yàlla yeesal yërmande ci moom te dooli koy leer ci barkeb Cheikhul Khadim. mbokk yi wéy leen di abonné wu ngir liggéey bi gën a yaatu.